salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. mool yi tey yéen laay waxal mool yi les mool sénégalais yi ñoo ma yónni damaa seetlu sama commentaire yi dafa bari lool ñoo xam ne dañuy ñëw di ma interpeller naan ma mool yi wax leen ne leen jën waa ngi ñëw waaye teewul ba léegi daa seer yéen tamit lan ngeen di xaar ci wàññi jën wi. yéen accord de pêche yi xool nañ ko génne nañ ci tubaab yi yaakaar naa léegi 19 bateau dong lañ ci 19 bateau étranger kese lañ leen jox 100 nangam yi ci des yëpp réew mi la ak yéen àddina yéen a ko filmel seen bopp wane ko ñëpp gis nañ jën wi ngeen di ko napp di ci fo jën yu rafet nag jën yu baax jën yu original nëppantu wu leen ay jën yu ndoxum siti ay jën ngeen jàpp leen ndoxum siti waaye léegi lu ngeen xaar ci sénégalais yi yëg na yéen jën wi génn na yéen jën wa dawoon dem Mauritanie yi daw dem Cap Vert yi daw dem fu ne jën wa dawoon dellusiwaat na Sénégal yéen a ngi koy napp di ko indi Sénégal lan moo tee ngeen wàññi jën wi sénégalais yi lekk jën wu mag sénégalais yi dañoo wala lekk jën wu mag Baye Bass nee na ngeen wàññi jën wi dafa seer Baye Bass nee na dem na ba Mauritanie mu négocier leen fa ay accord de pêche pour ngeen di fa dugg di fa napp te kenn du leen jàpp kenn du leen sonal kenn du leen rey comme ni ñu leen daan def loolu lépp Baye Bass def ko ndax yéen ba pare yéen sénégalais yi waruñoo yëg ne waruñoo yëg ne Baye Bass def na ay effort ndax yéen buñ ma boole waat ak yéen wàññi leen jën wi laa wax yéen les mool man nag damaa amoon ay xariti mool yu bëree bëri xamatuma ci lu ñu nekk kenn ki gis naa ko Espagne kenn gis naa ko mu def benn vidéo ndeysaan Espagne di am lu muy dénoncé wala boog yéen ñi fa des nii da ngeen a bëgg Baye Bass dellowaat buum ca boy ba Baye Bass ñii buñ wàññiwul rek dellowaatal tubaab yi accord de pêche yi ginnaaw sénégalais yi mënuñoo gis jën wi am leneen lu mu apporté sénégalais mu jeex non damay sóob rek nag man moom jën wi Sénégal laa bëgg mu des fa mooli Sénégal laa bëgg ñu napp ko waaw waaye nag wàññi leen rek ñu waxtaan ñun dong ñoo koy waxtaanee seen biir la nous dans nous de nous dans nous nan la ko tubaab di waxee damaa déglu français nag pas de nappaate nag pas de chantage ni de nappaate ni de xuuxal ku ci am looy wax na nga génn nga wax ko directement bul yebal benn golo muy taxaw ci réseaux sociaux yi di wax alors jaa ngeen jëf.